assalaamu aleykum ci lay jëkke man nuyu naa ñi fi teew ne man ak yéen a far assalaamu aleykum ci lay jëkke man nuyu naa ñi fi teew ne man ak yéen a far cher monsieur et madame notre chef religieux du grand au petit je vous dis bonsoir nuyu naa waxambaane yi ak njegemaar nuyu jeeg demi pa nuyu meer Fallu mooy sama tur sant kan ci lu wér photo mooy sama métier danaa ko waggar taalifit dama ko bëgg man ko bu wér fu ma toogee di way koo fa woo mu sawar jànguma aw wayin lu ma way dana jub ku ko peese du dam mu xaraf du ca far Sëñ Musaa Ka di saa royukaay bi ma am baxru yet muqtadab moo di man bi ma far Abdullah Ndong itam duma fàtte tuuram moo ma teete ci way yal na mucc ci lor fu ma ne cas xalim xaraf yépp taxaw naa ma bind ma yow ma waral ma sawar yëkk day ñime njam mën a jam man dama ñime njam mën a jam te sawar wayoon naa ñi mokkal ñeneen mokkalaat ma del seeti jël micro fas leen wayaat wayoon naa ñi mokkal ñeneen mokkalaat ma del seeti jël micro fas leen wayaat moo ndax Isa del si am maam Mareem ma am soxna jaara moo del si waat ba ma maastawaalo demee soxna jaara daaraam ja jàngal na ay lim yaraat ma xool na lu awtaar akum njàngaleem ci laa gis ne kii nii te ñee lay royaat ci jàngat ci mokkal ci tajwid bu set te man togg ab ceeb te saflem ma caat ci ab yar ci ak yiw ci bennoo itam te seen mag ñi seen ndaw ña far leen wegaat nekkoon soxna Ami na siise bégal sa liggéey bi daa set sa tool beeka naat amoo maas ci wars te man xafs lool te peeg fànni njàngin yeneen yun xamaat danga siggilaat ciise yàggal te wér tabax ay étage donga yi yokkuwaat juróom-ñeent woon daaw juróom-ñett ren wayoon naa ñëwoon daaw ñëren lay kañaat këlay soxna jaara jaxate di mër sa waajur yi bég nañ ci ling leen wanaat wéyal jàng xam-xam tey del nafar na buur def la ngay mag mu ñéppi royaat te maam jaaratullaahi jóob wàcc nga li waajur yi doon xaar nga leen andilaat danga tari kaamil bi bam jeex ñi doon la dégloo ne mokkal gi daa yéemewaat ne yow soxra Anta e waay naam kebe sëriñ aatu bég na te mën naa ko waat danga siggilaat tey sa yaay jéel a jur liggéeyam sa kër baay bi ngay feeñalaat ma sargal fi baat bintu njaay jaata njaay ma sargal fi faat bintu njaay jaata njaay ci mokkal gi ak dal gi lii moo rëyaat nekkat tàyyiwoo bàyyiwoo fas nga jom na buur may la xam-xam bu ñéppi waxaat ma way bintu siise ci mokkal gi man jëfam tuutiwul tax ma koy njukkalaat ne yow gàlli woo ciise waaw kumba yow na buur may la tawféex sa xam-xam lawaat njama mbay sa saan wii de daa jam jama dama bég ci ning jàng wan naasihaat jama mbay sa saan wii de daa jam jama dama bég ci ning doon taree naasihaat na buur sàmm mokkal gi xam-xam nga am ci barkeb Muhammadu ak Zaariyaat Ruqiyatu naam Jóob e waay am nga ndam ci sag maas ba nuy kursu yow yaa rawaat danga fayda woo jàng njël ak marax subaak ngoon dawoo jàng yaa mat mataat mare mbuub ajaajëf ci mokkal gi yow sa waajur yi bég nañ balay ñaanalaat amal barke ak bayre dox jëm kanam sa askan nga siggil baraw taw ba caat na ngeen xam ne lii ngeen
na ngeen xam ne am ngeen lu gën lépp tey ku mokkal fi Qur'an dangaa gën-gënaat na ngeen téye lii kon xarit ba mu dëgër ku sàggan ba fëttit da ngay rëcciwaat ajaajëf ne waa kumba yéen na ngeen def ba mokkal ba tey lay xalaat yeyoo ngeen a tàntal yeyoo ngeen bégal yeyoo ngeen médaille yii yeyoo ngeen wayaat yeyoo ngeen a jox yéen giléem ak sëfam yeyoo ngeen xar ak nag yeyoo ngeen i naat yeyoo ngeen a lakkal dibeek ay tufe yeyoo ngeen a toggal ganaar ak salaat yeyoo ngeen a lakkal dibeek ay tufe yeyoo ngeen a toggal ganaar ak salaat yeyoo ngeen a xottil mbase régisseur ne seen palmarès bi dafay soññewaat ku fi wér di zaati na ñaanal Allah mu barkeel te xam naa da koy nanguwaat na ngeen ñaanalaat Ami Siise ñoñam ñu dëkkee di jàngal ñu fi mokkalaat na ngeen ñaanalaat Ami Siise ak ñoñam ñu dëkkee di jàngal ñu fi mokkalaat te yéen ñii fi boor dénk wërsëg wu yaa lebal leen fi buur yàlla mën naa fayaat mu ndax kii liggéeyam bu réy bii mu def yeyoo naa dëkkee ci lu yee kay fayaat mu ndax kii liggéey bu réy bii mu def yeyoo naa di dëkkee lu yee kay fayaat ku def ciw ñaqam daal di am palmarès bu dakkul li fiig bis ba bëftuy walaat ku def ciw ñaqam daal di am ci salaire bu dakkul li fiig bis ba bëftuy walaat ku feeñ nag ci daaraam ji sëg na bu faat ci dunyaa wa uxraa billaahi maa ko waat ma farxat mu saa way wi man Fallou Kane ñi mokkal ci ren jii da laa doon wayaat asalaamaaleykum wa rahmatullah